salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV ñi ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp ci àjjuma bi di leen wax ni juma mubarak di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di nuyu tamit jaraaf yi comme ni ñu koy waxee ndey ji réew comme dañu bokk si dëkk bi saltige yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu nag suñu mbokku diaspora bi nga xam ne tout le temps ñu ngi ñuy suivre di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous région bi bàyyiwuñu kenn fii ba banlieue beeg fépp foo xamante ne rek télé bi ñu ngi ñu fay suivre ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu nag waa Wakaam bi nga xam ne fi la ñu bokk nuyu suñu waa koñ bàyyiwuma kenn suñu waa kër maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp ci àjjuma bi di jégguluwaat nag bu baax a baax ku nekk xam na ne heure bi dépassé naa ko lu bëree bëri ndax midi pile lañu waroon a démarrer mais donc ñoo ngi jéggulu bu baax daal donc di yeggale thème bi nga xam ne moom la ñu indi woon lundi donc tey nag ma ànd ceeg sama góor goo xam ne moom du mës a dem bàyyi ma muy Cheikh Tidiane maa ngi koy nuyu di ko ziyaare donc di ko dama naan ko sa kër la mais dinaa ko dalal ndax sama plateau la waaye donc Cheikh maa ngi lay dalal di la nuyu di la ziyaar ci àjjuma bi di la nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di baalu àq di leen di baal ci gannaaw korité bi ñu jóge géejoon nañ leen gis waaye tey la ko yàlla dogaloon gannaaw bu mu la nuyoo sister di jaajëfal bu baax a baax ci invitation bi comme ni mu la koy waxee rek saa yoo gisee nga invité ma rek dama lay fàttali que ne invité nga ko ñàkk solo mais aussi nit da nga koy sopp ba buy wax ay naxa sax dang sax dalay doy. waaw loolu de am na. gannaaw loolu tamit di nuyu suñu patron yi nga xamante ne ñoo nekk si biti muy kan muy ñi ñuy seetaan parce que bu ñu amee patron boo xamante ne ñun dañ ko tuddee Wuri Diallo muy wane la ñu wax téléspectateurs yi bu fekkee ñi si biti rek seetaanuñ ñu rek kon du mat kon ñooñu ñooy suñu premier partenaire di suñu premier patron après nag ñu door a jël Wuri nag def ko suñu patron majeur bi nga xamante ni moo ñu wan a leex askan wi loolu dañu wax ne duñu fàtte mukk wala dañu doya dal di koy wax gannaaw loolu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. waaleykum salaam Cheikh Tidiane ñu ngi lay fay bu baax a baax di nuyuwaat comme ni nga ko waxee Wuri rek moom la ñu war di njëkkee mais ma chaque jour moom lay tëjee. ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare ci àjjuma bi donc di nuyu ñi nga xamante ne rek ñëpp ñoo ñi seetaan ak ñi fi jaar rek plateau bi passé lundi la woon dañu indi woon benn thème jëmale ko ci ndaw ñi ak xale yi ak ci jamono bi nekkin wi ñuy nekk donc ñu amoon ci nag invité jëwriñ ku ñuy wax jëwriñ Arona Niang macha allah ak it suñu benn tata Banel bu fi ñëwoon ñu koy gërëmee nag kii di Tan Maycun Diallo nga xam ne aussi ñooñ dañuy jàpp ci plateau bi bu baax a baax Tan Maycun ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la ñaanal yéen bi nga yenu ci jigéen ñi yàlla oyofal la ko bu baax a baax kontaan naa trop ci yow bu ma fa jógee nag di ziyaare madame Diarra aussi ñoom it dañuy jàpp bu baax ci sama plateau donc ku gërëmul nit doo gërëm yàlla kon maa ngi leen di gërëm di leen sant ci sama plateau ndax chaque jour ñu ngi nekk sama ginnaaw di ma dooleel bu baax a baax donc bu ñu jógee foofu comme Cheikh ni ma la ko waxee dañuy daal di dugg rek ci suite thème bi mooy li ñu doon waxtaane te defe naa journaliste moom bëri na lu muy def recherche di gis li nga xam ne moo am comme tey ji dañ doon wax ni ndaw ñi dañu jéggaani daal parce que tey suñu demee ba xale yi nga xam ne ñun dañ leen yore amatuñu benn pudeur maanaam du kersa goo xam ne moo nekk ci ñoom ba nga xam ne léegi dañ leen di yebal ci école yi pour ñu dem jàngi uti xam-xam pour ëllëg ñu mën a doon dara suñu réew mi ñooñu tey ngay dégg que ni dañu dem école jàngi jóge fa ànd ak seeni copains soit dañuy tàggoo jàngi dem ànd ak seeni copains nekk ci appartement privé yi nga xam ne foofu la ñuy nekk di def naka su dul noonu d'accord naa sax bu fekkee du lu baax mais sutura dafa baax ci doomu aadama yaa ngi koy def ba pare di filmer sa bopp te kenn filmer wu la yaay filmer sa bopp soo paree nga jël loolu doo sagal jigéen bi nga xamante ne moom ngay filmer dugal ko ci réseaux sociaux yi tas ko tey jigéen boobu nga def loolu ëllëg mu war a am jëkkër am ay doom image am du denc ci internet ba ilaa yow mi diine parce que internet nekk na loo xam ne loo ciy def nay jàmm fii ba ay ati at boo ko recherché da nga koy gis donc kon ñoom damay yaakaar ne bu ñuy def loolu dañ koy def xawma pour duñ ko tey wala je ne comprends plus parce que xale yu góor yi nga xamante ne ñoo leen koy defloo à moins de amuñu 20 ans
ba gis nañ ci ni ba ci suñu dëkk bi di Wakaam sax am na ci école boo xamante ne xale bi ko doon def mu ngi sol tenue école bi ba booy seetaan da ngay am carrément kanamu xale bi te man je vois que ni xale bi muy défilé di def loolu gis na ni ñi ngi koy filmer tey ana fi réew mi toll ak xale yu Cheikh. ok mu am solo bu baax mais di nuyuwaat ki nga xamante ne ñoom la remplacé si plateau bi muy kan muy oustaz mais tamit di nuyuwaat tamit ki nga xamante ne mooy suñu tata bi. parce que Salimata waaw lu toll ni oustaz man mi jàngul su ma naree ñëw tey wax ci palaasam loolu suñu cofeel ci télé rek la mais du suñu xam-xam di wax ne tamit da nga am wax lu am solo. waxu pudeur. am na benn borom xam-xam bu wax ne la pudeur d'une femme fait la beauté d'une nation. maanaam jigéen bu rafetee rek ci jëfin nation bi rafet. waaye jigéen tamit bu dëngee ci jëfin nation bi day dëng. am na koo xam ne nag bu may seetaan day wax ne est-ce que góor bu gàttee dëngin wala est-ce que góor bu awalee fu dul yoon est-ce que loolu day tax nation dëng. ma ne déedéet parce que góor bu jubadi yàqul dara ci askan. mais jigéen bu jubadi kay la ñuy xalaat parce que lu tax jigéen mooy defar. jigéen mooy yàq. kon boog buñ tolloo ci 21e siècle. ñuy tudd jigéen di tudd locomotive. locomotive di wax ay affaires yoo xamante ne lu jëm ci pornographie. wala di sëy ci anam boo xamante ne. waroon nañ ko maanaam suturaal defee ko ci néeg mais ñu wane la ko ci penc bi. loolu maanaam man du ma dégg ñu ne diw day sëy ma ko siy mere. déedéet man xam nga li ma contre. mooy la fee ñu koy won askan wi. fii amul ku dul maanaam dugg sa néeg su fekkee da nga nekk si néegu sëy maanaam def ko ci farata si yàlla ak sunna si Muhammad mais bu fekkee ne yow da nga bëgg a def loo xamante ne maanaam da nga koy wane ci penc mi. dëgg la loolu vraiment loolu beneen kaa lay doon. waaw léegi nag diw loolu nekkatul sax kaa man bi nga ma waxee ni dañoo war a waxtaane le motif damay wax ne ñu ngi waxtaane loo xamante ne sax. maanaam nit ñi léegi pour man defatuñ ko loo xamante ne boo nee moom lay waxtaanee dañ lay bàyyi nopp. parce que yow mi koy waxtaanee sax pour sànni leen dañ lay reetaan dañuy wax ne yow xamoo jamono fi mu toll. gëm nañ ne pour nga téye bës bi léegi il faut nga def le motif. yaa ngi comprendre gëm nañ ne léegi pour nga woote nit ñi wuyu sa la il faut nga def le motif gëm nañ ne léegi pour nga wax ñu dégg la il faut nga def le motif. loolu lañ si comprendre tey nga baal ma ci kaddu ma jël la exemple tey boo wootee woon wàcce kaamil barki yonent bi maanaam di nga ci wéet. doo gis ñu bëri de. waaw boo wootee woon daayra di nga ci wéet boo wootee woon conférence di nga ci wéet mais yàlla bu la natt woon tey ak fi nga am njaboot fi ñu la teg nga ñu gis la ci lu dëng keroog ngay xam ne Sénégal balaa ñu lay soutenir rek ñu gis la ci musiba boobu moo tax ñu bëri dugg ci affaire bi mais newul bànneex gëmu mu doon ay affaire doguma la nga yaakaar ni loolu lan moo ko waral li nga wax ne tey boo wootee diine doo leen gis. ok boo wootee leneen. mais bu dee safaan boobu. dañ la ciy wuy si. waaw ci lan ban côté la manqué ba nga xam ne xale yi léegi. amatuñu kersa. pour di def yenn yi. man loolu moo ma xaw a jaaxal quoi. ok lenn kese la maanaam tey encouragement bi si côté encouragement dañ gis ne léegi boo defee ci diine ñi lay encouragé lu ci lu néew la te lépp looy def te gisoo ñu lay encouragé. da ngay foog ne newoo ci lu baax. dëgg la rarement laay gis ñuy def promotion lu jëm ci diine. tey Sénégal laa gis ñuy def des prix yoo xam ne di jël ay 10 millions di ko jox ay ndaw. rend hommage à Ndaté Cissé bi nga xamante ne mooy le meilleur ki nga xamante ne dañ ko jox récitation Coran ci àdduna bi. kon xam nga ko du le motif. déedéet léegi tey gis naa benn télévision bëgg a moytu tur bi mais day def promotion day jékki dugg ci mbedd bi def ay reportage pour wax la ne aaya bii nii loo si xam wala ban wax la benn aaya na la ban saar la ne boo ko xamee mu jox la 5000. kooku xam nga du def le motif. déedéet mais nag duñ leen encouragé Ndaté Cissé keroog bi mu jëlee coupe du monde arabe bi muy ñëw li ko gàttalu ci ay olof ci ay voiture motul 5. yaa ngi ko imaginel maam jaara bu seen petit gàlle buy romb di nga gis circulation ndax ñu ko bëgg kon loolu Ndaté Cissé bi nga xamante ne moom alxuraan la gëm day wax ne man si yàlla bi ma tënku si yonent bi ma tënku te man gisuma suñuy njiitu réew di ma encouragé du ma gis nit ñi su ma romb ñu tàccu ma est-ce que man du ma wëlbatiku dem def loo xamante ne mbiru àdduna loolu kese moo waral le motif maanaam promotion bi nga siy am da nga siy dem ba nit ñi fan la di jël say alal di la jox parce que nga baal ma yow yaa simeeku taatu neen def ci télévision bi yow yaa simeeku cëru neen def ci télévision loolu kese la maanaam man analyse boobu laa si am quoi d'une manière générale. donc dama lay fekk si rek ba tey ndax itam man dama gis ni parents yi am nañ ci part de responsabilité comme niñ koy waxee parce que tamit Cheikh man dama gis ni xale bu ñu yar trop di nga am kersawu tey buñ la yaree ci fi ñu la war a yaree
teg la fi ñu la war a teg soo génnee kenn mënu la dugal si loolu te tamit war nañ xoolaat xale yi nga xam ne ñoo koy def liggéeyuñu kan moo leen di financer li ñuy demee ci appartement yi di ko fay di fa passer seeni journée pour def lu mel noonu donc dañu toll ci réew moo xamante ne ni tey maanaam dama ne ñiy baax ba léegi ñi ngi baax ñi fiy baax ba léegi wallaay Cheikh ñi ngi baax donc mais ñun dañu rafle ci benn côté yar daal wala manque de communication ak xale yi parce que damay yaakaar dañuy jéem a découvrir xale dafa bëgg découvrir lu mu xamul donc xëy na loolu moo leen ciy dugal mais du bon peut-être que amaana sa doom am na noo doon amee temps bi di waxtaan ak moom di ko delloo si yu bëri dina rus wala mu ragal ko def waaw loolu tamit lu ma jaaxal la ci xale yi mais parents yi aussi dañuy am part de responsabilité ci loolu ok mu daal di am solo li nga wax dafa am maanaam tey boo ko waxul sax nit ñi xam nañ ne yow maanaam boo gisee li ni mel muy xeetu mbon dinaa la nangul yow nga gëm ne parents yi am nañ ci responsabilité bu ko Samba nag bu ko Samba waxee ak bu ko Demba def waxee nangu naa ñoom ci seen côté niñ ko gisee ñu jàpp ne daa am parents yi dañ si am part de responsabilité dëgg la mais man nag catégoriquement ak sama xalaatu bopp ak ni ma gëmee ak ni may gisee vision man yàlla baaxal na ma sax ba suñu waa kër sax ñi may àndal depuis ba may ndaw lan la ñuy wax lu tax bu nit ñi gisee fii nga gisee fee dama am liberté d'expression man di ma gëm kenn amul mbi ne bu mën a wax ne maanaam dinaa la forcer ni may xalaatee nga xalaatee noonu moo tax man li nga wax ne parents yi la d'accord ma si loolu gis nga parent bu fekkoon yow mii xale yaa moom sa awra booy dem da ngay wax maanaam sa parent nga koy dënk mu teel la ko nga dem mais ki nga xam ne yow yaay doxax li nga xam ne moom la la yàlla dënk muy jigéen mu suturaalee la ko mu jox la awra boo xamante ne vraiment wax dëgg ne yàlla jaamu yàllu la xam nga ñun lu ñuy suñu complexe lan la ñun dañoo foog ne ay affaire ay maanaam sëy dañ foogee pour bànneex la du pour bànneex question de jaamu yàlla la quoi yaa ngi comprendre léegi bu ko defee man mënuma comprendre tey nit g locomotive ñu wax ne maanaam parents yi la déedéet c'est sa responsabilité personnelle parce que moom buy génn du jël wekki awraam waaye Cheikh teg kër ga non dañuy waxtaan rek parent la waaw dañuy waxtaan naa la bàyyi nga àggale da nga ma laaj question da ngay bàyyi ba ma daaneel yaa ngi comprendre mënuma gëm ne responsabilité parentale la parce que ñi koy def yëpp la plupart da ngay gis 18 ans la ñuy am te dans un pays normal boo demee ba am 18 ans maanaam sa parent amatul yenn sañ-sañ yi si yow maanaam tout revient aux parents léegi nag ci boo basé woo nga war a wax ne obligation parentale doo ko wax à 100% obligation parentale boo xamante ne dafa am restriction boo xamante ne dañuy wax ne ndaw bii nii moom tamit daf si war a góorgóorlu mais buñ jël yëpp xam nga lan ma fi am ku fi yàlla baaxal gis nañ fi koo xamante ne muuru na mais gisoo fi ku ñu yar mu baax daal mais gisoo ku ñu yar mu baax maanaam ku yàlla baaxal dëgg la mais suñ nee responsabilité parent dafa am responsabilité envers doomam Cheikh parce que dëgg la li nga yor da nga koy yóbbu booy dem mais dinañ def ci yow loo xam ne la ngay yóbbaale saa boo toogee tey xalaat man kat sama papa Cheikh mii waxoon na ma nangam wala nit la ku baax koo xam ne xamuñu ko ci lii gis nga nit su fekkente ne dem nga ba doo xalaat doo bàyyi xel sa ginnaaw loolu gàcce du la saf waa léegi yow boo nee responsabilité parentale léegi yow kii nga xam ne dafa doon xale bu ndaw gane si àdduna rek fekk ko fi ay woy juróom nañ wax ni yaa xam abandon de domicile lay doon wala fuite parentale lay doon wala koo xamante ne dafa yoroo foo xamante ne gisul parent kon kooku ça veut dire forcément dafa war a dundi waa déglu lépp dafa war a dundi maanaam dafa war a dem dundi maanaam loo xamante ne moo jëm ci wàllu mbon déedéet en l'absence des parents sax nit war na mën a baax te say parents sax dunduñu waaw am na ñu yàlla may loolu parce que gis nga li fi ngay waxee ba tey man comprendre ma foofu parce que gis nga boo juddoo say waajur génn àdduna am na ñoo xamante ne ñooy ñëw tey nekk say waajur ba doo xam sax ndax yow da nga ñàkk ay waajur parce que ñi lay yar bu baax tey di la teg si yoonu siraatal mustaqiim jël la teel a comme seeni doom si yar bu baax nag laa wax parce que ku nekk ak façon bi ñu la yaree donc day mel ni yow manqué woo parent am na xale yi ngi dund fii tey amuñu waajur boo xam ne tey ki leen jur dafa dañoo wasin tey mu génn àdduna mais tey ñoom la ñuy gën a bëgg ñoom la ñuy gën a yar ñoom la ñuy gën a teg ci yoon nekkul ci mbirum ñàkk waajur du foofu mën nga ñàkk waajur am koo xam ne tey day volontaire u nekk sa waajur
yar la yar macha allah. am na nag ñoo xam ne yaru yàlla suñu borom la ñu amee. gis naa fi nag waajur bu yara yar ba sonn aussi. def li mu war a def lépp si doomam. mu génn mel neneen. mais du ñu génnee cadre yar toujours ci xale yi. gis nga bu fekkoon maanaam tey li ngay gis ci ay lomotif muy xale boo xam ne xale bu ndaw la. dem di def loolu bu fekkoon ne maanaam lu ñuy def ci biir néeg la. nga xam ne waajur yee téye caabi néeg. est-ce que yaa ngi comprendre wala lu ñuy def ci kër nga xam ne waajur yee koy téye caabi bi. dëgg la. mais da di loo xamante ne maanaam nit ki portable am la yor. tu vois maanaam portable am la yor. yaru parent yeggul ci maanaam ci doom que ne bul def lii ci sa portable. yeggu fa man côté boobu laay waxee. li si am mooy nit ki moo mën a xam conséquences yi ko loolu di jural parce que conséquences yu am solo est-ce que xam nga ne maanaam tey réseaux sociaux bi maanaam rapidité bi muy daw maanaam ni muy gën a yaatoo parce que dama lay fàttali à tout moment. si 2023 bi 2 milliards de personnes ñooy utiliser Facebook est-ce que vous comprenez plus de 1 million ñu ngi utiliser li nga xamante ne moom mooy YouTube waxuma la TikTok waxuma la Instagram gis nga yooyu nu ñuy gën a yokkoo ngay gis nit ñi di ko gën a utiliser mooy que maanaam nit ñi wax naa la ba dañuy waxante affaire mu leeran ne bul gis nit di def lomotif nga ne neex bi moo ko si yóbbu bës bi la ak bëgg maanaam gis ne utilisation bi maanaam dafa yokku nit ñi. loo def ñu laay mooy kumpa gi rek ak bëgg a découvrir. non du découvrir. buzz bi rek la yow loo tuddee découvrir. mais buzz. waaw buzz ba ci. bëgg a découvrir lan. bëgg a découvrir léegi man mun naa wëlbatiku sax doon kii question. bëgg a découvrir xam nga mooy lan. bëgg a xam. loo xamul kumpa. déedéet kumpa loolu. te yow bu ñu la takkee di mën nga xam loo xamuloon lu tax du waxoon ne takka mën nga choisir def lu motif. mais dañoo munul xale yi ñu ci bëri léegi xaaratuñu ku leen takk. waa léegi ma laaj la benn affaire. waaw tey bu dee yow da nga am 17 ans. waaw nga dugg sa biir néeg nga ne da ngay def ci lu bu naka sudul noonu pour xam maanaam mbóot bi nekk ci biir rek loolu jarul filmer parce que yow da nga ma bëgg a wax ne maanaam. boo duggee sa biir néeg di def naka sudul noonu di def loo motif tant que filmé yow doo xam cafka bi loolu nga bëgg a wax. déedéet man waxewu ma ci cadre film bi rek. waaw maanaam. gaa dafa garaaw. parce que filmé dugal ko. peut-être garaaw na daal. parce que mën na yegg fu nekk. waaw léegi ban importance mais man fi may waxee importance boobu. yow da nga wax ne mooy ñi nga xamante ne dañuy am ay relation intime. maanaam muy góor ak jigéen. tey fi ma basé wu pour wax loolu laa lay wax. donc xale yu ndaw yi nga xam ne takkaguñ leen ay xale yu tuuti lañ. di am ay relations sexuelles yoo xamante ne. dañ koy filmer. suñu paree di ko teg ci télé yi. soit ci asafurlaa di ko teg ci internet bi. nit yi di ko seetaan. wala nga koy gis mu lay metti en tant que jigéen. man foofu laay waxee moo tax ma ne la. kumpa moo leen di dugal ci yenn yi dañuy bëgg a découvrir. découvrir lan mais découvrir sexe. non man découverte boobu. man nangu ma xam nga di fee ñu ne parce que kumpa rek dafa toll ni ñay. Cissé déggal ma Cissé sax kii sister boo duggee ci débat man dañuy waxtaan nag boo duggee ci débat da nga koy ñeme dem ba au fond. man gëw ma loolu man ragaluma li may wax. waaw déglu rek man gëw ma loolu xam nga man li ma gëm buzz bi la rek dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne. lan mooy buzz. non buzz bi mooy li tax ba nga indi Cissé. buzz boo xamante ne yow mën na la porter loo xamul. fan la jëmee. waaw léegi mais lan mooy buzz. mooy que ni xoolal ko ñi nga xamante ne jaar nañ seen image yàqu na ci affaire maanaam lu jëm ci pornographique wala jël divulgation de corps nga def ko ci internet nga xool ñooñu seen cursus après ni ngi leen di naweel ci côté autorité nga xool xale boo xamante ne dafa topp yàlla bu yàlla jeex ñoom ñaar ñu ñaan audience ci benn maanaam nitu àdduna nga xool kan nañu njëkk a aborder. waaw parce que gis nga Cheikh nag. ba tey foofu la ñuy waxee. ok ndax tam réew mi bu demee ba tollu fi nga xamante ne léegi. comme li nga wax. yow yaa fi cité léegi. nee nga Mame Dia xaw ma kii bi mu jëlee. non ci alxuraan bi. Ndate Cissé la moom bi mu ko jëlee. donc li ko topp matul juróomi oto. mais imaginel tey bu doon Mame Diarra jógee États-Unis di ñëw. li koy topp. mais waya di weesuwul loolu. parce que tey ji ñun bu fekkente ne ñun amuñu lu dul diine. te diine mooy commencé moom mooy mujje ñun ñu naral na saxal loolu pour lan. ay affaire u àdduna
ay affaire u buzz yoo xamante ne mënu la apporter dara. dëgg la donc kon ñun ñoo bàyyi suñu place ñun. waaw ñoo bàyyi suñu place parce que loolu aussi waruñu ko jël yaatal ko de trop ba nga xam ne. dañ koy may place su suñu biir. tax na xale yu bëri tey yaakaar ne buzz boobu ñuy def noonu. lu ci bëri ay naxee mbaay la rek. waaw loolu lu ci bëri ay naxee mbaay la loolu bokk na si. ak tamit maanaam ñi nga xam ne ñoo yor état bi état bi ñu nekk. état sa kër moo jiitu état. waaw déglul sa waajur moo jiitu état. déglu ba ma daaneel kay yow balaa nga may kii kay da ngay bàyyi ba ma daaneel. dam la ne état suñu waxtaan moom. non man dama wax li ma gëm. parce que xam naa ne damay namm lii sax. xam nga lan la c'est-à-dire fi ngay argumenté du ma ne du noonu mais man maa ko du ma ko apprécier. soo xamee ne noonu la sax. xam nga il faut nga teg ci nga xëpp ci kaani. waaw déglul rek bu ma la nee état dafa gis nga xam nga li waral loolu yëpp boo xoolee les causes parce que mbir mu ne dafa am les causes lointaines mooy li sabab mbir gis nga da ngay nekk fii nekk mécanicien def création bu nekk créer ay oto créer ay tournevis dépanner xeetu lu ne doo am financement doo am budget du ñu reconnaître sa yëf yaa ngi comprendre nga doon fecckat pas de danse bu ne di nga ko fi def mu mel ni nit ñi lijjante wuñ la nga doon animateur comme yow exemple xeetu émission bu ne nga def ko nit ñi lijjante wuñ la yow da ngay def émission ba sonn exemple nga gis ne promotion bi des na doon journaliste gis na yaa ngi def ay investigation mais nit ñi duñ la lijjante. après nga def après yow nga ne waaw léegi man nga gis benn na ma yàlla baal quoi comme xam nga booy mooy loolu quoi nga gis benn boo xamante ne il est de la mar naan ku mu tax a naan petit. déedéet bu robinet yi tijjee di nga léegi ñiy def le motif yëpp ci réew mi xam nga mar naan la ba naan nañ petit mais dañ ciy jëriñu te ñooñu boo leen laajee dañ naan rëccuwuma ko da nga essayer comprendre. ku rëccul fii rëccu fële de. waaw loolu question de yomal xiyaam la. mais maanaam essence yi maanaam fii nii ci àdduna bi la ñuy wax quoi maanaam dama la ne après boo defee maanaam sa liggéey doon koo xam ne dafa am profession am qualité mën a liggéey. gisoo su ci état bu la soutenir gisoo ay organisation yu ñëw encouragé la mais da ngay mel ni li ngay def yëpp dafa nax saay bu ko defee téye immature nga gis ne maanaam dëkk bi dëgër na léegi nga ne léegi dëkk bi am xaalis taxatul nga jëriñu mais il faut le mot buzz après nga dem def ko. Cheikh nga gis gars yi ni non da nga may bàyyi ma wax ba pare nag siste nag xanaa invité wu ma da nga may bàyyi ma wax sama xam-xam quoi man mooy yoon quoi. nga waxal da ngay bàyyi ba ma daaneel en tout cas sérieux laa la wax da ngay bàyyi ba ma daaneel. waxal maa ngi lay déglu. yaa ngi comprendre promotion promouvoir lañ manqué xale boo gis muy dugg ci loolu jàppul ci lu dëgër jàngul mu mot maanaam xamul luy àdduna moom day gis ne comme mbir mi dëgër na lii mooy solution bi jeex na te loolu état mooy la première part de responsabilité parce que bu neexoon état tey. bés boo defoo vidéo du jàll bu neexoon état YouTube bii dootul dox Maroc sama rakk mu ngi foofu pour ma def émission mu seetaan ko sax problème la parce que. YouTube ne fonctionne pas là-bas mais léegi Sénégal defuñu filtration réseaux sociaux lu la neex nga dugal da ngay ñëw yow booy lekk si ngom sax ñëw dugal ci réseaux sociaux bi nga gis kii togg maafe ñëw dugal ci biir réseau loolu on n'a pas besoin de ça xam nga ñun la lañ bëgg Sénégal boo xamante ne gëw ma koo fi te ñi see locomotive ñëpp ñoo fi dàqawaatee yonent bi ñoo fi dàqawaatee Cheikh Amadou Bamba ñoo fi dàqawaatee ki nga xam ne mooy El Hadj Malick te gëmuñu si dara lañ si bëgg te buñ ko defee ba pare boo leen laajee dañ leen naan rëccuwuma ci dara parce que ñu ngi siy feyeku dañ siy feyeku ay vie dañuy am ay fans am ay groupe yoo xamante parce que di moo defoon léwmatif day doon koo xam ne star lay doon te yow mi def émission télé dem nekk sa kër toppatoo sa yaay toppatoo say rak di feyeku ñëw def émission Jama TV gis nga xale bu ndaw boo xam ne tekkiwul dara bu defoon vidéo léwmatif tey mu génn ci dëkk bi yow duñ la lijjante ay kii Jama TV la ne ñoom moom la ñuy topp ñoom xale yi loolu kese moo leen si dugal kese loolu kese la boo bëggee dégg-dëgg loolu kese la. waaw mais loolu kese la. mais d'accord naa. mais di nga ma rejoindre man tam ci li ma nekk. Cheikh. am na ñi nga xam ne nee naa la. dara jaralu leen ci àdduna dégg buzz ak bëgg buzz ba dugg ci buzz yow mi tey. joxe nga exemple yu bëri ci cadre journaliste comme man mii tamit su ma xoolee xam ne émission yi may dox nii nit yi peut-être ñii ñi ngi déglu ñi dégluwuñu ma xool xam ne doxul damay xool côté bi gën a facile rek ma jaarale ko fa pour mun a am buzz man su may buzz du ma am buzz nit ku nekk am nga looy bañal sa bopp effectivement te nit ku nekk bu dignité jógee ci yow manqué nga matatoo li nga doon man foofu laay waxee xale yi léegi nii dignité ak pudeur amatul ci ñoom te lan moo war a tax nag loolu yëpp dañ ci ñoom
xam nga nekkagul sax ci cadre nga ñëw bay def lomotif bi. mais yow li nga nekkee xale. ba yaru tey ba màgg. ba nga toll tey ci âge war a mën a jóg dem defi ji lu mel noonu. mais Cheikh diggante boobu. am na ay nit yoo xamante ne ñoo la yoroon. ñii ñooy say waajur. ji da nga toll woon ci jàng alxuraan. ñu dugal la da nga toll ci jàng alxuraan. école ñu yóbbu la école. mais boo tolloo bu ci benn âge bi nga xam ne nit da nga koy préparer. man foofu laay waxee. tey xale mun na am 5 ans nga commencé di ko préparer ba buy am 18 ans borom kersa lay doon. dara du ko jaral lomotif wala dara. tey jii ci ñi koy dégg lay bokk mais du ko découvrir du ko def. mais am na. mais suñu bëggee jël ni jamono bi ñu toll nii rek. pour nga baax il faut nga def loolu. dañuy jàpp ne que. boo ko deful seer nga. wala yow bokkoo ci jamono bi. mais au contraire que ñoom ñooy seer yi. kuy jël sa awra loo xam ne dafa cher ba dee ci jigéen. nit waru ko gis ku dul ku la takk. tey soo ko jëlee exposé ko nii. bàyyi ko adduna bi yëpp ku romb xam ne kii lii la woddoo. même bu fekkente ne seexuloo ak moom dara. mais imagine toi loolu. yow xalaatoo rus tey am ay doom tey ñuy dem taper sa vidéo gis say taatu neen. non loolu yow mi baax yaay xalaat. non mais attends déglul Cheikh. Cheikh man dama gëm ni xam nga problème bi. dama gëm ni. ay xale lañ. mais bu ñuy regretter ji. day fekk c'est trop tard. tey jii ku dem tey ba am ay doom yore famille. yor sa njaboot. di gis vidéo yooyu. boo dee nit dina la metti. yow yaa xalaat yooyu gis nga lomotif ñu koy def yow yaa xalaat na ay xale. mais xanaa duñ ay nit. déedéet yow yaa leen jàppee ay nit. kon nag man xamatuma si dara. yaa parce que leen ku dul jàppee nit moom mënoo wax ak moom. yaa leen jàppee ay nit c'est-à-dire yaa leen jàppee ay nit mais li mu la bëgg a xamal dara mooy bu njëkkaan daal boo teewee sa bopp sa ndeera ku fi liggéey la ñuy wax mais léegi ñiy gën a wone seen i cër ci réseaux sociaux yi boo demee ci seen i xew bu ñuy anniversaire bu ñu amee loo xam ne mbooloo dañuy daje yaa ko fi liggéey nag c'est-à-dire loolu léegi te luy ñàkk image la naa la expliquer benn histoire. dafa am kenn ku bindoon série bi mu bindee série mu bëggoon daal benn publicité bu jaar télé benn xaritam moo ko ne ko am na nit kon nit kooku man je sais xam naa kan la de. parce que moom ci biir télé yi. waa ji ñu indi ko ci service commercial bi pour ne ko moom moo war a def publicité boobu parce que dañ ko war a fay ay millions léegi bi ñu ko indee borom télé bi dafa ne kii du ma ko laal kii produit bu mu laal mu yàqu. ndax la parce que ca ba muy ndaw dund na loo xamante ne muy ci ay cëram ba vidéo yi tourné au niveau international ba ñu xam ne kii imagine toi koo xam ne tey ñu waxtaan ci benn mbir koo xam ne dafa jouer pornographie dugal kii jouer lomotif dugal kii wane ay weenam dugal après tey ñuy def concours tari alxuraan muy ne day def sensibilisation ne xale yi kaay leen bindu parce que lu am importance wala yow nga créé sa benn produit saabu mu defaral la publicité bi gis na ñi xam histoire am ñëpp kenn du ko si jënd day y a des gâteurs de promo est-ce que yaa comprendre un gâteur de promo ou une gâteuse de promo mooy koo xamante ne gis nga ko léegi elle est belle am na mbooloo mu ngi ci télé yi mais boo xoolee parcours am ci passé ndekete mos na def njombe boo xamante ne loolooy tax produit bu mu laal mu yàqu kooku noonu la yàqoo marché ba te liñ ko sa naroon fay mun na defar àdduna ba àdduna tukki. mais man gis naa fi ñu ko def ba pare. ñu jox leen valeur boo xam ne tey jii. ci ay publicité. waaw ak lépp. da nga leen ciy gis comme si rien n'était. waaw comme ku musul def dara. waaw loolu yëpp boo gisee. am na boo gisee képp koo gis muy jouer lomotif wala képp koo gis muy def ñaawteef ci réseaux sociaux nga jékki ñu gis ko muy def publicité xam nga nooy def. demal xool ki ko jox publicité bi ak li ñu seqaat pour yow loolu kese la xooleel ki ko jox publicité bi est-ce que gëstu na kooku mooy kan ak lan lañ seqaat ba mu war a mën a maanaam ba mu war a mën a jël publicité ko di ko def. temps yi dëkk bi mu ngi toj. kaawu Myrma bi tamit noonu. non ci kaa boobu lay jóge moom c'est-à-dire Myrma kaawam gëw ma sax mu doon buzz xam nga lan la. buzz la léegi Sénégal xam ñu déglul man xam nga lan ma ne buzz laa ko jàppee. barki yàlla bi tamit Baba Amdi boo ma ko permettre loon man ma woo ko téléphone te bu ma ko woon téléphone li ma boo ma njëkkoon wax ni dañu waxtaanee affaire Myrma au nom du Seigneur dinaa woo Baba Amdi mu dugg directement te dina am sañ-sañu dugg dina am sañ-sañu dugg continuer wax ñu coordonné loolu continuer wax bu ko defee non dégg dañuy waxtaan sama kër dama ñëw ñu ne ma seetaan nga affaire Myrma Baba Amdi fii laa wàcc keroog fii Jama TV wàcce oo ko téléphone xam la la wax sëñ Cheikh sama sëriñ ma ne ko kan la ñuy def maanaam kañ ngay jaar Jama TV
mu ne je suis à votre disposition parce que culture moo leen tax a jóg wane la lu baax moo leen tax a jóg maanaam mu doon koo xamante ne ca ba muy sos maanaam mouvement Russie ca ba muy sos culture bi nag loolu yëpp ay mouvement yoo xamante ne daf ko sos rek pour jàppale maanaam ay artistes képp koo gis muy nekk producteur ba ci kanam di dem ci politique di nga gis ñoo xamante ne dinañ ngemb ba jigéen pour ñëw détruire ko man message boobu laa ci am akama bañ Adamo du ma ko déglu motuma borom xam-xam. bu la dégg d'accord lii TikTok laa lay dugal dañuy waxtaan rek TikTok laa lay dugal de. mais xam nga problème bi lan la. dama gis Adamo li muy doon naafeq yëpp mu ne bàyyi leen Baba Amdi li muy def nit ñi ñoo ko bëgg a sosal nagam ma ne voilà li ma doon wax te nag xam nga li ma métti rek li nga ma waxul. dagal ma li TikTok waa continuer dugal li nga ma waxul waxu Baba Amdi ba ma ko bëggoon wax ne bu ma temee émission tey wooteel wala man ma woo ko mën nga continuer mais loolu mooy sama xalaat mais Myrma jàppee ko xam ne fenkat la. jàppee bul dugg foofu. non déglul Cheikh bul dugg foofu. waa continuer bul dugg foofu léegi bëggatoo le fait que xam nga ko sa xarit la d'accord. waaye nag fenkat la. duma d'accord non déglul duma d'accord xam nga yéen seen problème lan la. jigéen daa la am émission yoo xam ne sont des émissions en direct ak émission ñuy monter. loolu il faut n'est-ce pas affaire bi ban émission la woon confidence. seetaan nga ko. confidence ba ma ko yàggee seetaan na ma yàlla baal mais ay affaire Myrma yu kenn xamul. maanaam amaguloon mais confidence dama la ne. il faut nga seetaanaat affaire bi nga xool séquence yi ñun. kee erreur de communication la dafa wax ba ci kanam mu ne dëgg la ñoom ñaar sax bu dee am na luñ dund ñoom ñaar mais le cas de viol bi gars yi di bëgg a wax loolu amu ci de loolu lim la wax dafa leer daf la ne maanaam ki mu jàkkaar loolu kër moo ko def loolu mais cas de viol bi sénégalais bëgg a traité Baba Amdi il a violé le gars nangam c'est pas après. mais même bu ñu seetee trahison la ko def te trahison turam aussi c'est pas la première fois gars yi di ko cité ci yu mel noonu de. sister dis ki boo ko xamul bul ko juger. man xaw ma ko. gis nga mais franchement. waa déglul. c'est pas la première fois ñu koy juger su lu mel noonu. nit ki boo ko xamul bul ko juger non dañuy waxtaan rek gis nga Youssou Ndour am na voix d'or disque d'or Coumba Gawlo am na disque d'or Baaba Maal on dirait Fada Freddy on dirait Wally Seck premier trophée bi mu am ci musique Baba Amdi moo bind woy bi. maanaam ki Sénégal yaakaar ci musique léegi ki Sénégal yaakaar ci musique bu dul woon Baba Amdi du fi am dara te lim la wax rek boo bëggee noppale ko daa nekkoon kuy def ay promo Baba daal sa xarit dañ leen non du question ban xarit journaliste day am xarit amul xarit ku muy waxtaanal la am maanaam dama la bëgg wax ne 10 woy boo jël Sénégal 2010 2011 jëw ba nii ah lu mu dee Baba Amdi moo bind benn bi wala mu réaliser benn bi wala mu def scénario benn bi nit da nga koy jox njëkkal te c'est un insulte ci Sénégal ñu wax ne un grand producteur ñu ngi koy taxé de viol Sénégal ñi nga gis ñu am tur Sénégal ñi fi am tur yëpp Sonko gis nga ni mu ñëw maanaam politiciens yoo xam ne dañ doon nax nit ñi mu ñëw am lu mu leen proposé yaa ngi comprendre tey da ngay gis keneen koo xamante ne Wally Seck le meilleur chanteur de sa génération wax nañ ko fi góor jigéen tey on a venu sur le meilleur producteur au Sénégal ñu koy taxé de viol xam nga yéen jigéen li ngeen war a bàyyi ñu leen di ngemba pour détruire la vie de quelqu'un loolu ngeen war a bàyyi mooy dëgg bi tamit mooy dëgg bi di utiliser jigéen waxoon naa ko fi ma ne na ma yàlla baal parce que mën na indi affaire sax xeetu fitna wala entre ñaari langue ou pas dama am benn invité ma ne ko seetloo benn affaire Sitor Ndour dañoo utiliser ab séeréer pour def ko deal politique ñu ne daf ko violé Ousmane Sonko dañoo utiliser ab séeréer Ousmane Sonko dañoo utiliser ab séeréer pour ngemb ko ne ko demal nga yàqal ko Donald Trump dañoo utiliser ab ku jigéen pour mu yàq vie publique am tey Baba Amdi dañoo utiliser ab jigéen pour mu yàq dundam. Cheikh jigéen dafa fort yéen da ngeen koy wax mais jigéen yu ko gëm sax bëriwul. loolee problème bi Cheikh loolee problème gëm nga ni li nga fi lim yëpp jaare fa. c'est sûr que dañ leen ngemba pour yàqal leen. mais cas bi amul. waaw man de moom Myrma bi nga ma wax sax moom commencé métti sam bopp nit moom boo ñàkkee fu la boo waxoo Myrma non man li ma d'accord non waa déglul danga may déglu. waaw waxal ba nga lay déglu xam nga lan nga si am. su ma la mayee ma question ma répondre danga may poser ma répondre quoi. yaa comprendre Myrma li mu wax lenn la mooy que ne maa ngi wax loo xam man ñàkk naa fayda ba di wax télé lu ma mosul wax sam pap xam nga première ñàkk faydam loola billaay buñ tasewoon loolu laay koy wax nit da ngay am yar am teggin moom mu ne li mu mos a dund ay année si souffrance nit tëddee na ko fi nit wax na ko fi trahi nañ ko te mu ne mosu ko wax papa ma yaayam papa ak yaay moo gën a fexoor télévision man sam papa moo ma gënal Jama TV sama yaay moo ma gënal Jama TV amul lu may wax fii te du ma ko wax sam papa ak sama yaay loolu laa gëm nañ waxante dëgg. non man erreur bi ma koy blâmer rek mooy
comme am na bu yàgg te kenn yëgu ko kenn xamu ko jaaduwutan confident bi nga xamante ne même bu fekkente ne dañ lay pousser ci ay question ba nga sës sax nga am fooy yem quoi nga am limite am yoo xam ne doo fa yegg parce que tamit jigéen la te dafa waroon suturaal boppam même quel que soit lu mën a am ci biir nekkul woon loo xamante ne actualité la woon daal parce que jamono boobu kenn yëgu ko ba léegi nii ça fait des années tey nit waru la mun a woo pour xam sa biir ak sa biti ba nga génnee loolu xëy na ñi ngi doon wax naan bu dee buzz la ci doon wut jaru ko bu fekkente ne lu mën doon wut jaru ko asalaamaaleykum léegi da ngay continuer léegi ñu may ma coordonné ak moom parce que yàq der ci télévision baaxul maanaam je m'adresse pas à vous. tey de sama émission bi c'est spécial. non da nga daal foo xam ne man yow taxoo may wax maanaam comme ñiy toog ci télévision di yàq deru nit. mu ngi àll. mais grâce à la régie waaw DG na la bàyyi nga continuer ñu coordonné loolu quoi incha allah. mën nga continuer waaw ok. ah kon baax na. continuer en tout cas man dama ne. li ma apprécié wu. ok mooy. ok jigéen. ok loo xamante ne nii am na ba pare. ça fait des années. kenn xamu ko. tey boo ma invité woon. am na loo xamante ne maa ko moomal sama bopp. dama koy téye. comprendre nga. mais xaw ma peut-être. lu ko ci xiir. ba tax même bu dee loolu am na. mu toog génneewaat loolu. donc en tout cas daal doon na loo xamante ne nii Cheikh man mënuma gëm ni nit ñàkkee na fayda toog ci plateau. ma nekk nit ñàkkee na fayda toog ci plateau di wax loo xamante ne nii lu la yàq sa àdduna la lu yàq sa dund la dara jaru ko si àdduna ma nekk dara jaru ko si àdduna en tout cas daal su ma sañoon daal nit yi ñu amaat fulla am fayda te xam ni toll nañ si jamono boo xamante ne lu si ëpp xaalis moo tax nit yi di def yenn yi te nit da nga war a wét gore wéttaliku gore foo toog nga am ngor am sutura ci sa bopp surtout jigéen ki nga xam ne mooy yaayu doom mooy jur ay doom yoo xamante ne ni ëllëg nit yi di leen xoolee ci côté bu nekk boo fi defee lu bon dañ lay xool naan kii yaa doomu diw la nit ku baax dafa war a moytu loolu bësu àdduna bi dara jaru ko si ut bës jarul yenn yi si jigéen ak muy góor ñépp ci yem ma ne que bës jarul loolu si góor ak jigéen donc tax na daal maag sama càmmiñ bi lu si bëri duñ si mën a d'accord parce que moom xam naa ne li muy d'accord ak man bëriwul ci ay wax wante tamit man jigéen laa damay jël sama place teg ko ci place su Myrma rek waaw. ok am na solo gis nga li ma lay wax rek moom sax ni nga gis ni ñun ñoo tal di wax ci ay nit wala di wax ne tel producteur moo utiliser diw mais talu ko moom mu ngi si roñee mu ngi si sax liy doxal maanaam loo xam ne mu ngi doxal ab réew maanaam nekkul ci ay affaire u fait divers yoo xamante ne diw moo def lee diw moo def lii xam nga li si am solo producteur la ñi xam musique wóolu nañ loxoom ñaata nit ñoo aw ci moom maanaam nekku ñëwoon dara ci musique grâce à lui maanaam tey vraiment respecté nañ ay beaucoup de musiciens tey muy Viviane laa la wax de limal Viviane Coumba Gawlo Seck Titi Youssou Ndour Omar Pène Baba Maal amul képp koo xamante ne mun nga taseex moom te waxul ne ah bés bii de toog naa mënumaa nelaw mais grâce à maanaam apportu maanaam Baba Amdi bi nga xam ne un grand producteur la moo tax ma yegg si fii. bu loolu bokkul ak dara lii. waaw déglul dañ lay wax rek maanaam xam nga la wax dama Sénégal mosoo fi gis képp ku fi liggéey 10 ans te amul luñ la tuumaal wax ma kan. wax ma ne diw mi gis naa mu def carrière wu 10 ans te tuumaal luñ ko dara en tout cas. Sénégal ñoo am complexe si jigéen. Myrma man xoola man c'est-à-dire man damay rëccu sax di ma ko seetaanee quoi Sénégal même Sonko loolu la leen gagné day ñëw victimiser wu. peut-être di ngay góor moo tax ngay waxee ni. non du loolu. mais loolu la. non du loolu. loolu la maa la benn avant Myrma di ñëw ñaata émission confidence nga seetaan. bon yi nga xam ne moo gën a kii rek. ban ne ma bii rek. du yëpp. ne ma benn rek. bon seetaan naa bu kii nuñ koy waxee ti jey laa xaw ma. voilà ak. xam nga oustaz Alioune Sall ñi fa aw ñëpp pour man ci côté maanaam moom la ñu war a gën a mën a wax ne seetaan naa ko. mais maanaam gisoo sax ñu waxtaanee bosam maanaam. gis nga parce que mës nga gis ko la wax ne hey maanaam Ousmane kii comment dire oustaz Alioune Sall confidence am bi démb nu mu neexee. mais neex na déggoo ko. neex na kay. mais doo ko dégg ko xam nga la ñuy wax dañ lay wax ay waxu Myrma
moo def lii te Mirma bu fa ñëwoon wax ne jamono yi may jàng alxuraan fii laa yem ci amayata kenn du ko dagga kenn du ko def dara maanaam duñ ko wane mais di fee wax nañ koo xamante ne moom moo téye musique u Sénégal rek. les détracteurs musique Sénégal daal mënul def luñ koy. jëlee daal balaa nga ko doon xam nag. appel bi jàlloon quoi appel bi jàlloon mais malheureusement tale ñu sax nee na dafa nekk réunion incha allah bu paree ñu déggante. moom Baba am di quoi. vraiment waaw. waroon nañ ko am nag en direct ma ne maa ngi doon xaar direct bi moom. ba laaj ko ba xam lan la xam ci tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci deram. ak tamit du benn yoon rek da ngay dégg toujours turam ci yu mel noonu non da nga ko siy dégg. kon nag xam naa nit ki moom bu fekkee à chaque fois dañ lay joxoñ bu yàggee dañ naan yow la. donc man nag neew ma moom la. parce que lu ci ëpp nag da ngay gis ci presse bi gars yi di wax di citer turam ci yu mel noonu. donc day baax nit ki nga xam ne buñ lay tuumaal. nga mën a leeral nit ñi rek foo toll ci tuuma bi ba xam dëgg la wala du dëgg kon nag c'est dommage que duñ ko mun a am. mais peut-être beneen yoon naroon nañ fi am nag émission bu neex. man daal li ma bëgg a wax. waroon na dugg. nañu bàyyi tuumaal. de un Sénégal ngay gis ku def benn single ñëpp xam ko mu dem ba si kanam ay affaire am taxaw mu wax ne pour ma amaat buzz il faut ma tuumaal ñi nit ñi yaakaar Sénégal war nañu xool ci Sonko xam ne ku fi bëgg a baax ñu utal la pexe. wala ñu xool ci Wally Seck moo fi dàq way bi mu demee ba bëgg a jommel gaay nee nañ ko góor jigéen nga. kon buñ ñëwee tey wax ne Baba am di lii day def yakantaan wala day topp ci gannaaw jigéen ñi. góor la de. non góor la mais xam nga nit da nga koy juger nit sénégalais kese gis nga émission boo ko seetaanee ñu wax lii ci diw bul waxagum bindal nga noté boo kooku ñu tuumaal mu ñëw toog si même émission mu wax nga dóoroo tuumaal man loolu laa gëm quoi. loolu laa gëm. kon daal yow gëmoo viol bi daal. dama ko gëm mais xam nga lan la Sénégal maanaam su ma la nee dama ko gëm nag daa am na koy déggee yàlla na sax mu nekk Baba am di moo violé est-ce que comprendre mais bu ma doon siis dama koy wax ne léegi li ngay wax si nii kan moo si am firnde mu ne waxaguma ko sama yaay ma ne ko demal ñibbi parce que gis nañ ci moom ñàkk kilifteef dem ci télé bëgg a def buzz tax nga naan maa ngi lay wax loo xam ne mosuma ko wax sama yaay loolu xam nga ñàkk fula la. foofu la nekkee dafa amoon kersa wu wax yaay. déedéet yow nga baal ma bëgguma dugg si kersa yoo xamante ne man dinaa ko manquer de respect sax maanaam moom am na yoo xam ne bëgguma ko wax quoi mais. déet bu ragal li ngay wax. non du ragal. parce que da ngay gis nit yoo xam ne aussi dañuy am kersa. waa léegi ma laaj la léegi comme da nga bëgg ñu dem droit bi seen waajur ñëw indi sa yaay ëmb ne ko damaa ëmb ñëw ne ko dañ maa viol lu gën a diis. ñëw damaa ëmb moo gën a diis te wax na ko yaayam kon boo waxee kersa loolu am na beneen tur bu dul kersa loolu du question kersa xam nga la woon waane la woon fumiste def single siw dem ba si biir fay bëgg a nit ñi amaat la nga ñëw. loolu kese la amaat bës daal loolu laa si jàngee. mais nga jaar feneen. ban feneen. en tout cas daal doy na waar daal Cheikh li am léegi ci Sénégal moom. wili pande bi bëri na. réseaux sociaux yi daanaka rideau bu ubbeeku la rek. voilà lu waay xamal sa moroom ci lu bon doo fa dégg lu baax mu nag bëri na loo xam ne tey su ma la xamaloon fukk yu baax. nga def benn bu bon. tey benn bu bon boobu laay dem wax ci réseaux sociaux yi. ñun tamit war nañ yaraat suñu bopp ci côté boobu. tey internet dëgg la. dañ ne ni ko rappeur bi di way naan internet dafa net mais lépp netul xaw ma noonu lañ koy waxee. mais du lépp moo net parce que tamit loo xam ne comme ni ñu ko waxee rek luy garder sa image la. su doon dañuy def tey mu jeex ñu supprimer nga ne ndax. mais supprimer wuñu dara dañ koy garder lépp loo xam ne tey su ma la soxlaa xam tey Cheikh Tidiane Diop bu ma tapee mu génneel ma sa lépp. kon loolu war nañu moytu bu baax di fa dugal loo xam ne. ëllëg si biir ñun duñu am kersa. te li gën a garaaw. am na ay góor jigéen yoo xam ne biir grande mosquée lañ leen bett. waaw ñuy def naka su dul noonu. déggoon naa fi loolu. déggoon nga ñi nekkoon ci armère yi di fa def naka su dul noonu. déggoon naa ko wallaay buñ ibbee procédure ñu laaj leen juge bi laaj leen lii lan moo leen yóbbu ba ngeen di jël lu mel ni pornographie. di ko def ci ay armée la ñu ne pornographie boo ko defee ci exemple salle de bain exemple mën nañ la fay exemple 2000 boo ko defee ci salon bu luxe mën nañ la fay 6000. boo ko defee ci penc bi mën nañ la fay 10 000 boo ko defee ci mosquée mën nañ la fay 100 000 mais boo ko defee ci mosquée mën nañ la fay ci armère mën nañ la fay 1 million. subhanahu wa taala chaque jour ma leen di wax damay wax ne souvent comme di nit ñi amee yaakaar ne ginaar ci lépp lu ñuy lekk ginaar moo si gën a neex xale yi loolu la ñu foog yaa comprendre solu ci kos la yem tukki ci Canada la yem mais dama wax ne nañ moytu micro
saytaane maanaam nañ moytu micro moytu làkk anglais ak moytu li nga xamante ne mooy réseaux sociaux parce que nee nañ maanaam micro da di bànneex boo xamante ne boo siy wax micro ngay gis nga ne diw ku baax la mais boo ñëwee télé sax saytaane jey la sax ba mbaax boobu nga waxoon ci biti dootoo ko wax lii yëpp xam nga li ko xaawanti sutura bi def ay affaire maanaam génnee loolu yëpp boo xoolee saytaane daf si laxasu te pour nga génne si nag du affaire parent moo lay yar wala ay nangam xam lu si musal daal yàlla nañu yàlla teg ci yoonu njub ba li nga xamante ne vraiment day détruire bu doon yow lay détruire kese sax amul solo mais da lay détruire sa askan. nga baal ma tey famille Banaya foo ko wax maanaam nit ñi day am kersa sax pour jàkkaarloo yow parce que ñoom seeni doom na ma yàlla baal parce que c'est offensant quoi. tey muy ñoo xam ne dañ fa nekk di fecc di def musique dañ leen xamee ni famille bi ay séykatu lomotif la parce que kii daf ko doon ñu bokk ndeex baay kii ñëw def ko motul sax ay 2 mois keneen ki ñëw def ko après loolu day yàq famille loolu yàlla nañ si yàlla musal daal maanaam débat yi sax man su ma sañoon ñuy dugg ci yeneen débat parce que mais c'est bien parce que lu tax mënuñu ko daw lépp lu ñu mun a wax ci xale yi tey jii su xale yi dégluwul it seeni waajur ñi ngi déglu te xam ne tey li ñuy wax nii lu mu tuuti nit jariñu su rek dara la buñ ko xeeb mais nag fi jamono toll nii mooy fi nga xamante ne tey fi ñuy defee nii ñun wax rek lañ ci mun te loolu yàlla ñun la dama ne ñun gënuñu xam kenn ëpp ñu kenn xam-xam mais yàlla moo def ne ñun moo ñu nattoo ñu toog fii di wax donc kon boo fi wax tey mu am loo xamante ne nit ñi ngi koy jooy mais ñi ngi koy jooy seen biir xol ñun tuuti nañ pour orienter nit ñi ñu bañ ko def xam nga ne ñun dañ si tuuti ñun tuutiwuñu bul xeeb sa bopp non tuuti nañ si parce que li tax ma ne la tuutiwuñu déglu Cheikh bul wax loolu ñun li tax tuutiwuñu yow yaa ngi xeeb tey li ngay wax amaana nit mu ngi xool ba yem ci yow nii rek déglu ci jële ci benn kàllaama boo xamante ne mën na ko changer te doo ko xam loolu sénégalais bu 2002 moo doon def loolu moo doon am mais ñëpp yemuñu mais léegi nit ñi déglul maanaam léegi nit ñi dépassé nañ loolu sax ma ne ko ñëpp yemuñu léegi nit ñi dépassé nañ loolu sax maanaam sénégalais bu 2002 moo doon dégg émission boo xam ne day yeete mu déglu mais léegi xanaa lii tax sax ñu bàyyi la xel mooy li nga commencé di wax affaire sexualité am déet mais moo bi mooy tax ñu déglu ko mais pour njàngat bi nga si amee ak ndënkaane duñ la sax lijjanti Jamra aw na fi association ànd sàmm jikko yi aw nañ fi amul imam bu xutbawul ci lii mais day gën a mais du teree wax waaw mais du teree wax maanaam wax bu dul am solution la nag du teree wax parce que foog ñuy wax pour tey nee naa la ñëpp mënuñu booloo bëgg li ngay def ñëpp mënuñu booloo di la déglu am na sax ñoo xam ne bu ñu la jàppee dañ naan ñi sax amuñu seen jot jàppee ñu mais am na ñi nga xam ne mën nañ am benn seconde sax taxaw déglu li ngay wax am lu tuuti luñ ci jëlee loo xam ne au moins metti na leen wala mu am tey ñu toog ci ruq xalaat kan ñun li ñuy wax nii dëgg la buñ ko xeeb nit mun na defaru bu baax a baax si tey nit lu muy wax xam nga ñan la est-ce que xam nga ne nit def na lu bon ba pare te du tayee fam du lu mu tey mu toog ci benn ruq tey déglu lu mel nii dugg ci benn ruq jooy regretté que ni man dara poussé na ma gis nga booy seetaan am na yenn téléfilm yu ñuy joué maa ngi koy xool lu mel ni déséance la xaw ma boo koy xool dafa am image yu mu lay jox yoo xam ne dama naan sax lii waruñu ko jàngale peut-être que dañuy teg film bi pour yeete mais damay ragal day gën a pousser xale yi ñuy def naka su dul noonu ñi nga xam ne tey dañu am ay besoin tey nga gis sa yaay muy souffrir di dee ñu ne la temps moo ko war a faj fu ne nga dugg fa amoo lu ko faj koo laaj amul dara lu mu lay jox nga am benn mère boo xam ne da ngay ñëw mu ne la da ngay ñëw nga tëdd ak diw wala nga ànd ak diw soo ñëwee xaalis bi mu lay fay mun naa faj sa yaay donc bu dee xale nga te xale yi ñu koy proposé ay 16 ans xam nga 15 ans 16 ans ñooñu seen xel dafay gàtt xaalis bi rek la ñuy gis donc yu mel noonu dafa bëri ba nga xamante ne léegi téléfilm yi dañ koy joué ñi ngi koy def rien que ay porteurs de voix la ñoom tamit pour wan yeneen xale yi que ne li ñu leen di wan nii du réalité daal donc dafa moo tax man sam papa bi sax mu rejoindre woon ñu daf ñuy neex muy Mame Matar Gueye Jamra xaritu Ahmed Cissé vraiment asalaamaaleykum sam papa Mame Matar ñu ngi ziar bu baax vraiment bëggoon rek nga joxe benn conseil en direct ci Jama TV vraiment ngir gën a lancer vraiment xale yi ci jub parce que dëkk bi fi mu jëm moom vraiment jaaxal nañu ñu baalu tamit ci liñ la bett trop sam papa
waaw benn conseil rek parce que njubadi dafa bëri léegi njubadi dafa bëri bëggoon nañu rek même bu dee 1 minute rek conseil à la nation parce que nit ñi dañ lay bàyyi xel. waaw kon mën naa wax ni. mën nga wax yaa ngi en direct ci Jama TV. est-ce que mënul woon woote si régie bi mu gën a leer. comme ni nga ko waxee rek wolof dafa wax ni lu la bett man la. waaye yàlla yéen waa Jama TV Jamra du gan ci yéen. waaw kon seen combat mooy suñu combat maanaam sàmm valeur yi fi mag ñi bàyyi rek. macha allah. xam nga tubaab dafa am baat bu am solo bu mu wax. nee na ce qui a accéléré la perte de valeur. chez les jeunes. c'est la mondialisation la globalisation. parce que xam nga bu njëkk ba suñu jamono maag bi. wala sax ñun ci suñu jamono yi ba ñu nekkee tout tànk. dara day xew France. wala Italie wala feneen. macha nga allah. toog ñaari fan ñetti fan nga doog ko yëg. bu amee benn mode bu bees. benn façon yi colin. bu am Italie Grande-Bretagne wala leneen da ngay toog 1 mois mu doog fi ñëw. macha allah. bi globalisation ñëwee. réseaux sociaux yi ñëw dooleel ko. léegi day am lu xew léegi. benn défilé góor jigéen bu xew léegi Grande-Bretagne. 5 minutes après waa Sénégal yëpp seetaan ko. macha allah lu am. alors loolu nag. bokk na ci li indi gàllankoor bu mag a mag pour ñuy mën di dimbali xale yi ak di leen jubbanti. moo tax ñun Jamra dañuy wax père de famille yi bàyyi leen di xoñiñal seen doom yi. di leen tere réseaux sociaux yi. déedéet da ngeen leen di yee. ngir ñoom ñuy mën di moytul seen bopp yenn site yi. ndax am na ay site góor jigéen am na ay site dañ lay wan naka la ñuy defaree yamba. am na ay site dañ lay wan naka ngay fabriquer cocktail molotov. ak saabu ak cox. ak mèche. sondel. voilà ngeen yee leen. loolu daal moo gën parce que dañu am jeunesse bu bees boo xam ne. ku leen bëgg a yar. ci kaw di wañaar seen loxo da ngay sonn rek. ok sam papa Mame Matar Gueye bu Jamra mu am solo comme amoo jot te dañ la bett benn question rek lañ la bëggoon poser. muy est-ce que tey jotul ñu filtrer lépp lu jëm ci réseaux sociaux est-ce que d'accord nga ci pour nga xamante tout va devenir vraiment payant loo xamante ne site boo war a dugg daal tey ñu am lu ñu la si facturer ba ki nga xam ne mu ngi dox ci mbon sax dootu ko jaralati maanaam muy financer xaalisam pour di si def ci mbon parce que dañ siy def ay restrictions. loolu waxtaan naa ci ak président de la république le 9 juin bi ma recevoir ginnaaw suñu mbokku sénégalais yi ñu njublan leen. benn trafiquant de migrants bu ñuy wax sëñ Bassirou Niang lekk ku nekk 4,5 millions dig leen ne dañ leen yóbbu Dubaï utal leen liggéey te lépp ay fen la. ndeysaan dama ba ma ci waxtaanee ak président dama ko ne. waa ji ci internet la jaar ba propagande leen ba nax leen. loolu nag day tontu ci li nga wax. am na matuwaay yu état war a mën a jël ngir segg. yenn yi. parce que boo demee am na ay dëkk yu mel ni Chine dañuy segg. Corée du Nord day segg. Arabie Saoudite dañuy segg dama la ci jox exemple xam nga plateforme en streaming. boobu ñuy wax Netflix. surtout. xam nga dafa am une couverture mondiale. mais Arabie Saoudite dafa toog ba mu yàgg. am lu mu seetloo. am ay rapport yu ko service yi jox. ñoom ñu daal di saisir direction générale bu Netflix ba nekk France. ba nekk États-Unis mais ko ñun juróom benni état. yu nekk Golfe ñoo signé. bataaxal bi jébbal la ko yow directeur Netflix. macha allah mu di Arabie Saoudite. mu di Koweït. mu di Qatar. mu di dégg nga Bahreïn. ak Oman. dañu bëgg nga dindi. série lesbienne yi jàll ci série ci sa boo ko deful milliards yi ngay am ndax couverture bi nga am ci juróom benn pays du Golfe yi dinañ ko rocci couper signal mu doon comme amande waaye lan la Netflix def nee na waaw nañ négocier kon yëf yi fulaa koy mottali léegi nag Netflix joxe na d'accord na mais dootul jàllale série góor jigéen dootul jàllale série dégg nga lesbienne dans le bouquet di couvrir les pays du Golfe. waaye ñu ngi koy jàllale fii ci ñun. kon fulla jooju Arabie Saoudite Koweït ak Qatar am. Sénégal mën na am fulla ju mel noonu.
wax ak Netflix. ne ko lii ak lii bu mu fi jaar su boobaa. ils seront obligés d'appliquer. état rek moo ñu mën a dimbali ci loolu. macha allah mu daal di am solo bu baax a baax. bett nañ la mais. message bi les Sénégalais vont entendre ça et que yàlla na bañ a dugg ci nopp ku tax. vraiment on est content sam pap. merci beaucoup merci beaucoup. merci beaucoup Juma Mubarak. ndaanaan nga ku la amul woon dina la mbay xaritu ma nekk ndaanaan dëgg la ku ko amul woon dina ko créer émission bi moom macha allah tey moom def nga fi loo xamante ne sax wax dëgg yàlla du lu ma séntu woon programmé wu ma ko mais ni débat bi tëddee la c'est très normal que ni ñuy waxtaanee nii am ñoo xamante ne dañuy jóg di béy seen waar ci loolu ñu indi ci seen xalaat non dafa rafet macha allah ba li nga def moom chapeau félicitations tey moom mënoo woon a ñàkk ñëw wax dëgg yàlla nii la mënoon demee am na solo c'est-à-dire man maa dul dox ci rumeur moo tax man souvent damay préférer képp koo ma wax ci débat rek comme li nga tudd Baba Amdi xaw ma woon sax dina si dama ko naroon oo directement mu indi apportam parce que loolu mooy tax ñu génn ci rumeur non si waru ñu wax ci affaire réseaux sociaux affaire sexualité te ki nga xamante ne Sénégal ba mu sosoo ba tey muy Mame Matar Gueye Jamra daf si bay waaram loolu moom gis nañ ko waaw dëgg yàlla il faut ñu óol ko mu intervenir nga xam ne ñun lépp luy doon njumte ci ñun moom ñu defar ki fa lillaahi alhamdulilah ñun lépp lu ñu fee waxoon daal ngir defar la mun nañ def dérapage mun nañ def de mauvaises propositions mais daal lépp pour defar la waaw nekkul nag pour kii kenn nag dañu doon waxtaanee li nga xam ne rek mooy actualité moo xew si réew mi te nga xam ne bëri na ñi nga xam ne tey ci xale yi ñi ngi koy toppandoo di ko def te baaxul donc Cheikh duñ fi gën a toog dañoo yéex a commencé te ku ne xam ne ajjuma moom nit yi dañuy dem juma donc ma lay jaajëfal di xam nga rek xel day fattu sama yaay Salimata Lay amoon na cofeelu toog fi mais moom it dafa am gàllankoor donc ma koy nuyu bu baax moom tamit di ko wax ni kontaan naa trop ci moom ndax it bëggoon na fee ñëw depuis maak moom ñoo doon démarrer ndoo émission bi mais xam nga rek jaam ak pexeem yàlla ak dogalam donc pareil que oustaz donc kon may jéggulu ñëpp di kontaan bu baax ci DG góor gi ci ruq bi Mbay caméraman di kontaan aussi si Cheikh di la bàyyi nag it nga tàggatoo ma tëj. waaw Aïssatou maa ngi koy nuyu moom laay wax directrice maa ngi koy nuyu bu baax gis naa daa mel ni mi ngi doon suivre émission bi wala sax elle est au courant di wax ne daal li may tàggatoo mooy sam papa nee na bés bu association ñëwee fëgg sa buntu kër ne la damaa bëgg nga bokk ci association bi boo nee bokkuma bu dee fekkee nga taxaw boo yëgee boo yëgul yaa ngi arrière kon ça veut dire yàlla na ñuy yàlla di boole ci association mais mu doon association bu baax tey benn nit mënut a xeex dara. pour nga xeex dara ci réew mi yàlla nga day fekk nga bokk ci kuréel. kuréel boobu Mame Matar Gueye si la bokk. kuréel boobu ñi nga xamante ne ànd sàmm jikko yi ci leen bokk. kuréel boobu bëri na maanaam ñun ñoo nekk ci waxukaay bi ñun ñoo leen war a fësal. di wax di jaajëfal ki nga xamante ne moom moo ñu wan a leex téléspectateurs yi. waaw di nuyu ki nga xamante ne nag buñ motedee ba jàkkaarloo moom dina bëgg a woon nit ñi ne ñun motedewuñu waaye mot nañ muy yow mi ñu invité. te du suñu xam-xam mais peut-être waaw yal na yàlla def jàmm daal vraiment. non ay xeer yu garaaw nga yor mais amul problème damay supporter man miin naa la. wax dëgg yàlla miin naa la Cheikh. waaye amul benn problème. l'essentiel daal loo fi wax lu ne kontaante la ci man. mbégte la donc kontaan naa bu baax si yow. ndax macha allah lii yombul daal. te yow rek laa ko mun a def loo quoi. mais nag yal na yàlla yokku la. ba nga yëg ko fépp foo bëgg a yegg yaa ko xam yàlla na la fa suñu borom yeggale. sonal naa la trop ci lépp. heure bu ma soxlaawee fëgg nga jóg tegu si yoon ba donc loolu wax dëgg yàlla dama koy wax àdduna di ko dégg. awuma sa fay ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm au fond du cœur nag wax dëgg yàlla. kontaan naa trop ci yow. donc di kontaanaat ci DG ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñu doon seetaan di leen jox dig daje. lundi ci beneen thème nous dans nous incha allah. ok macha allah.